asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokku téléspectateurs yi baaxoo di suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV ak yéen internautes yi ñuy bàyyi xel ci Ken Bougoul TV fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa tàllal la samay ñaari loxo ñu dellu siwaat nag ngir xel mu dal xol bu féex xam-xam bu wér ak joyanti mbaa noddanti ndax kat ki ngeen janool mooy mën ci tawat yi mën ci poos yi loolee kenn werenteetu ko ñu dellu siwaat nag ci ñaareelu xaaj bi ñu jagleel mbóot yi nu dëxëñ ci xarum tabaski Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy dégg ngeen ci émission bi nu weesu faram-fàcce yim ci def waaye Serigne bi waxuma xam-xam bi leer te sell bi ngay génnee ñeel tabaski gi waaye ñaata famille la Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy génnee ci njàqare ren jii ndax kat ku ne xam na fi réew mi toll ci poos yu woyof nga jël ñaari téeméer ak lu teg ci ay famille ci lu ñu mën a wàññi defar seen tabaski ba ñoom it ña nga ànd ak mbégte wu rëy ndax ki la jox xar ak la muy àndal boole cee jesner wala enveloppe ca dëgg-dëgg deseelatu la dara te li ci gën a yéeme mooy Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy li muy jox askan wi bëggul beneen dërëm bu dul bi mu ñaq rax ko kii daal ku yóbbu rek ñaanal ko yàlla fan wu gudd xol bu féex ak xel mu dal ci barke ki nu amul kudul moom Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum Serigne bi maa ngi guddal te ñu baree bari ñi ngi xaar xam-xam bi nga nar a génneeti ci xar mi wax naa ni tey mooy ñaareelu xaaj bi waaye laata ñu ciy xoos ma nuyu la nga nuyoog askan wi. sëriñ bi ñi ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom jërëjëf. jërëjëf may itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk sëriñ bi sunu émission bi nu weesu jotaguñu woon dugg ci xar mi ndax yaa ngi doon wax ci desitu ngooñ mi desitu ndox mi mu doon naan ba ca buum ba nu ko takkoon ak yeneen yi nga ca teg yëpp tey yan lañu war a mën a waxtaane ndax dafa mel ni tëral xar mi rek moo des. waaw bee weesu dem nañ ci ndox mi dem nañ ci buum bi dem nañ ci ngooñ bi ba agsi ci paaka bi kon 4 parties yooyu jeexoon nañ tey ñu war a jàll li des ci partie kaw bi mu concerné buñ xasee rey ba ndopp deret tuuru tabaski bi jàll ñu war koo fees der bi ñëw geen ba ñëw ak yi ca biiram yëpp boo si laaj rek ñu tontu ci kàttanu sama borom. aca macha allah kon nag sëriñ bi ñu dem ci deret ji nga wax ñu yan njariñ la am. waaw xar bi boo ko xasee rendi deret ba tuuru na deret boobu dafa am njariñ trop ci wàllu lan. bépp nit boo dégg ñu ne dafa yor feebar buy niwi deretu xaru tabaski moo ci gën a gaaw bu dee tànk buy niwi moo ci gën a gaaw doo gis parfois ci nit ñi am ñoo xam ne tànk bi dafay mel nii bii mel nii kenn ëppati dool deretu xaru tabaski bi kenn ëpp ko ci doole bi xasa tuuru lañ wax nga jël peel bu ko tibbee loxo deqi bàq bi am na ñoo xam ne bii tuuru duñ ko tuur dañ koy taataan denc ko bépp nit bu ci yor feebar boo xam dafa yor niwi ci yaram daf ci am pouvoir trop encore ba tey même deret bi dafa amaat beneen njariñ ci ñaan ci mbooleem ku yor feebaru kiris daf ci am njariñ mais su boobaa deret bi ci boppam da nga koy jëndee ci garabu njàndam doo laal xob bi doo laal bant bi ren bi da ngay utiliser fa la yàlla nekkaatee xakim xoolal njàndam ni bant bi dëgëree te ren bi moo gën a ñàkk fayda ñëpp noonu la nooyee comme salaan amul pouvoir mais foofu fu mu fekk crise fa lay yem moo xam nga xam bés ba ak waxtu wi nga koy jënd nag bu dee ba tey beneen partie deret bi amee na ko njariñ mooy ki lan ki na xelam dafa réer te ñu jàpp na def moo ko def booba garab yi war a composé ngir moom mu jóg deretu xaru tabaski boobu nga koy jënd jee mais su boobaa nag faaw nga tuur ba yu cuulul composé deretu xaru tabaski bi deret bi ak deretu ba yu cuulul même boo amee ray doon sax si la gën a gaawee na ko liggéey def na ko korte def na ko jinne def na ko pexe def na ko xërëm def ci kàttanu suñu borom dafay jóg
kon deret ba loolu mooy parteem. am na yeneen ak yeneen mais dama xam ne buñ ko bëggee topp xaar bi man nga cee def 5 émissions te doo ci jóg. xaayaan ku dégg séeréer. jërëjëf xaayaan ku dégg séeréer mbokku téléspectateurs yi yéen a ngi ànd ak Ken Bugul bu Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum ñu nekk ci ñaareelu xaaj bi ñu jagleel xarum tabaski mi di wax mbóot wala secret yi nekk ci xar mi yëpp. sëriñ bi bu ñu dellu see ci deret ji ndax suuf si muy tuuru am na njariñ. bàq ba dafa amaa njariñ trop ci kaw xale buy tiit mais su boobaa bopp mbëtt lay laaj da nga koy lakk ba mu nekk poudre nga boole ko ak deret boobu boole ko sàngam ak sàngam ci même jour bi bu timis maasee xale bi sangu ci soo ko tëdd ak moom xale laa wax de bi ma séeragut ku xam dara du ko jëfandikoo ci kàttanu yàlla. boo xasee rey di nga fees boo feesee li féetee kaw li ngeen njëkk a jël mooy tànk kanam teg ci tànk ginnaaw tànk kanam bi dafa am óom am ay wey ci boppam moo njëkk am doole ci ku tëx wala ki dégg neexut. nan nga koy jëfandikoo faaw nga dem ci salon yi ut kawar bu ñu watee ba noppi nit dindi wey jaxase ko ak moom lakk ko même karaw boobu moo gën a gaaw ci kiris ñi kiris sonal laa wax de maa leen ko mayaat tey nañuy fexe ñuy am kawar bi jógee ci salon yi moo tax risque yi weesuwut nit wattu ba noppi bàyyi sa karaw ci salon bu njëkk laa wax ba jamonoy baax boo daan wattu ba noppi da ngay gas karaw suul parce que yi xew léegi yi yëpp kañ la juddu léttoo ci salon watoo ci salon pare ba fa sa karaw mag ñi rab bu sax daawul nangu di ko bokkaati génération yu bëri ci ay xale jigéen ñi ngi yor métti bopp xamul sax leen ko teg ba léegi parce que rab bi lay létt ñett lay nekk mu nekk bant mu nekk weñ mu nekk bi ñu liggéey ci xew ci jamono mais loxo bi koy létt ban loxo la xamuloo ko parfois nit létt la ba noppi sa rab d'accordut mu gedd parfois nit wat la sa rab d'accordut picc génn heure génn bopp di métti jege fa lu ne nga lamb taxaw du mars fekk rab moo d'accordut mais bu dee ñu yor kiris karaw bi jugee ci salon kenn ëpp ko ci doole même bu dee nit bu daanu kiris te amoo ci pexe maa la ko mayaat ba tey utal almet rek nga lakk tuuti ci karawam rek teg ci bakkanam mu xeeñ day jóg ci sens si mu jóg mais yow mi koy lakk yaay kan bu ko rab defee bu la fa fekkee du la jig sa kaw lay wàcc parce que moom it boo ko dàqee bu amul fu mu jëm fu mu am yow mi ko attaqué et puis yow am nga arme yu tax yooyu nga mën ko songu sew la moo tax bu dee weex ba ak karaw boobu dafa am doole ci wàllu kiris da nga koy lakk boole ko sangam ak sangam nit di ko diw ci neer lépp marche ci wàllu kiris bu dee tànk ya dafa am njariñ ci ñan nga jël bu kaw bi ak bu suuf bi xoos ba mu set denc ko ba si yow mal xasuura ma bi su tam xarit ñam bi ngay togg cere rax ko ca ñu koy jëfandikoo bu yàlla nangoo faaw ñu fekkee déwén mais su boobaa soo ko liggéeyee ba pare war ko togg cere ba noppi faaw wut ayat bi subhanallah min al mizani sàngam ak sàngam ba mu jeex tàkk hasbiyallahu wa ni'mal wakiil sàngam ak sàngam ba mu jeex tàkk ñu toggaale ko cere bi buñ ko mënul toggaale cere nañ ko def ci meew jaxase koog meew bi buñ lekkee ba ci digg ba sotti ci biir lekk koog meew mi déggoo li ma wax de dama ne la oom ya mooy tànk ya ngay récupérer xoos ba mu set defar ko denc ba yow mal asura mi bisu tam xarit bu ko nit ki togg ak cere baax na bu ko mënul togg ak cere dafa bind subhanallah min mizani wa munta al ilmi sangama sangam ba mu jeex tàkk hasbi allahu wa ni'mal wakilu sangama sangam ba mu jeex tàkk nga def ko ci meew daawoo gis bu mag ñi daan lekk cere ba ci digg ba ñu sotti ci meew ci bisu tam xarit bi baaxantal la mais fan la jógee
c'est mystique moo tax bu daan lekk ba noppi jël bool bi dëpp ko tibb ci ñam bi taaj ci kaw bool bi parce que rabu kër gi dafa am cëram boobaa meew boobu ngay récupérer def ci biir nit ñi jëfandikoo ko ci bésu tam xarit booba gàtt fan xewul woon te lu bari da daan juddu waaye léegi kañ la yooyu juddu booba gàtt fan xewul woon te lu bari da daan juddu waaye léegi kañ la yooyu juddu bi mu fi bàyyi la fi nekkoon jul leneen kon oom ya loolu mooy njariñam mais oom yi am na espace bi taxaw fii jëm ci kaw mbagg bi ci kaw muy tànku kanam bi fàllare yooyu ñi bëgg a nay wala bëggu ñuy joxe innahu ala ratihi sàngam ak sàngam même boo amee sax jigéen boo bëgg mu dëju ci kër te du fay moo ci gën a gaaw moom ngay jëfandikoo togg ko ñam supp ci même jour jigéen bi lekk ko wala sa njaboot lekk ko mais bu dee yow mi góor bi am njaboot yu góor te bëggoo ñu sori la mën nga ko jëfandikoo mais même boo ko jëfandikoo jox ko njabootu jigéen même bu demee sëy duñ toog ci sëy dañuy bisiwaat lan moo tax parfois jur sax nga daan gis boo ko jaayee nit bu demee dellu si waat parce que dañ ko dot noonu ngay dottee organu nit ki innahu ala ratihi sàngam ak sàngam innahu la xaadirun mooy ñëw mais da ngay tëb la xaadirun bi parce que dafay laaj espace yoo xam ne waroo ko jël fa ngay def la xaadirun bi ci biir xol lay nekk leneen sponsorisé ko mu dem muy raa xaajim ay ndëgal bi xasaa xeer bi boobu loolu mooy njariñam boo feesee ba noppi mu amaat beneen page mooy beneen tànk gannaaw ba amaat na moom it tànk ak weex boobu dafa am doole ci wàllu ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo àllu nit maanaam ñiy sàcc bokk soobaar xas nga ray ba noppi agsi nga ca béjjën ba ca kaw mën nga ko récupérer boole ko tàgg ramata ak weex bi ci suuf ak garabu ngol la maar ak sangam kooku soxlay nekk bu def ci biir kër nga wut saabu bu ñu sangee aja làq ba mu des tafee ko ut deru sangam away ko def ko ci biir kër gi bis bu la noon bettee pour jël alal bu ko lewut keroog nga koy dëjël même bu tëbee sa kër sax dugg ci biir miir du sponsor du jàll mais ban saabu néew la war a nekk góor la wala jigéen c'est inconnu mag la wala ndaw c'est inconnu ku majeur la wala ku majeuragul xaayaan ku dégg séeréer moo tax bu ñu desee waxtaan ci gàncax dong nan dem ci gàncax mais bu ñu desee waxtaan ci mystique nan waxtaan ci mystique moo tax tànk boobu loolu mooy njariñam boo demee ci beneen espace bi jëm ci kaw jëm ci pooj bi am na njariñ moo tax ñiy jël sax ñam tabaski ren di gàtt ba noppi ne yaa ngi yóbbul sama càmmin sàngam wala sama jigéen sàngam mais am na cër yoo xam ne sax waruñu génn ci kër même li ngay saraxe dafa am lu war a dem am loo xam ne warul dem mais ku la koy wax li war a def ci kër gi bu demee ana barke kër gi lan moo tax bu nit bu daan lakkale wala fatt nit nekkee ci kër buy dem voyage nit ñi ŋàbb ci ni di réew ci ginnaawam luñ ci jublu parce que retour lañ bëggul parce que dellu ci lañ bëggul ba même boo soxlaa naaw tax liggéey ko ci loolu espace boobu ci kaw dafa am njariñ apparam te mooy góor bi nga xam ne dafa samp kër te bëggul njël di ko manqué moom it ci bés boobu mën nañ commencé dagge espace boobu noonu li amul yàq commencé xul yu yaxa alladi antaha awala mara ba ci sàngam ak sàngam ja mooy pare jël lettre fa sa yakfikumullahu wa huwa samiul alim sàngam ak sàngam soo pare jël alxaakumu takaasuru kese nga yem xataa surtout ba bokkul parce que temps bi mi laajat moo yàgg
ñaari xuruf rek nga jëlaat alhaakum takaasuru boole ko sàngam ak sàngam togg ko supp mais du am diwli bi gën mooy nga togg ko ndox ba nga xam ne dafay daw te boo ne ndox buy daw rek dafa war a daw pour génn ndoxu robinet nga ca ndoxu dexe nga ca waaye teen boo ko tudd parce que dañ ko tere yow góor bi yaa koy jëfandikoo ci même jour yaa njaboot yi nga am yaakaar même bul xëccee mu ñëw waaw léegi bu ko nit ki joxee fu mu jëm ah boo paree fees nga xar ba am na mbàq moom la ñuy wax sibirit warul tuuru kenn waru ko sànni nit bu am xasanu bët buy lëndëm wala gis-gis bi neexul daf ci amaat doole soo waa da nga koy boole ak bu sibiritu gileem bu na sibirit li xasa dee bokkutut parce que ruux bi dem na ba noppi li nga rendi ba noppi mu des na moo tax ñuy wax sibirit bi boobaa sibiritu xar bi ngay récupérer boole ko bu gileem noo koy def summitu jaan ngay ut jaxase ko ak moom mu nekk cuuraay summitu jaan laa wax de boo demee suuf salaan yi mu yomb la parfois nga nit ñi jël ko di ko def seen kalpe yi pour am xaalis baax na mais am na bu ko ëpp doole nga boole ko ak deru xaju géej def sa kalpe kenn ëpp ko ci doole moo tax mayaat naa leen boobu waxuma xaju géej de gaynde géej boog astaghfirullah te jim nee na gaynde géej xam nga ñoom it jàmbaar lañ parfois nga juum ñu rectifié la ne la du fii mooy mot de passe moo tax bu dee ñi am jafe-jafe wàllu bët yi xasan foofu la amee pouvoir même wàllu liggéey wala niwi fu mu ko fekk da koy génne ci kàttanu sama borom mu desaat wextan bi dellu siwaat ci xale bi làmmiñam leerut wala laggi daggut nan la ko war a jëfandikoo toq rek nga ciy def ci kaas mu naan kenn du ko boole dara bu dee rek compliqué ngay dem seeti doomi borom bàmmeel bi mu jël lettre fii tàgg lii nii détruire yi nga xam ne génnul li taxaw ne du génn faaw mu génn ci kàttanu suma borom nag waaye tudd man la jaam rek laa abdun faqir rek laa jaayuma bàkkuma tamit waaye sant naa borom bàmmeel bi waaye kenn du Seex Seydi Mouhamadul Moustapha moo tax man la yàlla xakim la ndax waxtaan bi bu laa la yàpp nga doyal soo ko boolee ak ndox mën nga ko jëfandikoo ak biir mais soo ko boolee ak nopp ndox def ci nopp muy bref résulté ko mu génn du accepté mi ngi mel ne yow mu mélangé ndox ak diwlin faaw ñu génn seen wàll yaltaqiyaani baynahuma barzaqun la tët yàlla xakim la mais wextaan boobu laa la mayaat naa leen ko parce que boo ko toqante la ci biir nopp bu dee ko am méttitu nopp wala góom bu tax a wér fa lay yem wextanu xaru tabaski bi laa wax de fa lay yem ci kàttanu sama borom mais boobaa kenn du ko rax léegi mu desaat lan xol baa ngi ci biir res baa ngi ci biir mais res ba lan mooy cëram ñi bëggul dugg kaso ci at mi ci bés boobu lañ leen ko soxlaa fa bi ay alaa'i rabbikuma tukazzibaani ñaata xuruf la boobaa res ba ngay jël kenn du ko raxas bind ci sàngam ak sàngam ak sàngam mais kenn du ko bindee big footu daxaa nga koy bindee mais waxuma daxaa yi ñu jaay ci marché yi nag faaw nga dem ci cin ut sa daxaaw bopp bésu altine ci ngoon jant bi lang parce que waru jógaat parce que jant mënu lang di defaat retour waxtu woowu ngay jafi uti ci daxaa bi denc ko ba bés bi ñëw bu ndawee ba noppi lakk ko bind ci sàngam ak sàngam rek nga lakk ko ñi nga am ñëpp nañ lekk di nga mucc ci kaso ci kàttanu suma borom même bu dee ñu am hépatique B wala feebaru xol ci même jour bi amaan na ci beneen njariñ mooy tay la bésu tabaski bi avant jant fekk ci bés boobu avant jant bi fenk laa wax nga fexe ba am ci tóotóoru ngeer
renum ngeer boo ñëwee baxal ko ba mu bax teg fee jël ndox ma ñu liggéey ko res bi boole ko sàngama sàngam fu mu fekk lu bilan wu yaram lépp lay génne bu dul feebaru dee fu mu ko fekk fa la koy génne ci kattan sama borom mu desaat xol ba moo tax ñu ko bàyyi nii sax xaayam ko dégg seen kenn du xam ne wax le parce que am na yoo xam ne soo waxee lépp sax ñu ne kii mbaa moom jàmm la léegi ah waaye la ma la wax rek kenn du Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha walaay jàmbaar la jàmbaar pire la gor la garmi la sang la moo tax xol ba boo demee mu amaat njariñ ci kan mag bi toll ci ay at te ñu ne dafa naax mag bi dem ci ay at xel bi di réer ñu ne la boole ko soowu yaawur mais noo koy def niw bi ngay tonni am ci tuuti diwlin bi ci kaw ñam bu tooy bi ngay toog daggal ci xol bi tuuti rek boole ko ñam bi mu ci dee lekk même bu doon ko am sax neer bu yéeg day wàcce wat yàlla ko defal secret boobu mu amaat beneen njariñ ci góomu robaale mu tax a wér xol bi gàntalaat ko rek la carte ci soo wax xol bi ngay jël bind ci la misasa wala nga bind ci xurufu maxruf rek bu mag ñi daan yóbbante bu léegi adresse amul woon boobu kenn daawul tëj code maxruf rek ngay bind kenn du ko laal ba mu ak si borom wala nga def la misasa rek fan la misasa jugee mu tax yàlla di hakim Moussa Samiri kan moo ko yar Jibril alayhi salaam pourtant au dernier moment moo bëggoon détruire liggéey yoon ci yàlla Moussa alayhi salaam ndax bi suñu borom réservoir Moussa ci kaw moom moo amoon force bu dox ne bu Jibril doxee moo xam ne tànk bi tànku Jibril la xam-xam bi mu am yëpp ci suuf boobu la ko jëlee moo tax bu daan créé benn mbir sax bu tibbee suuf si sànni ci nag bi mars wala leen mars mais xoolal bi ko yàlla di suspendre daf koy xalak définitivement boole ko jur gi ak mala yak xare yi moo tax boo ko bëggee jëfandikoo ci wàllu góoru robaale la misasa ba ngay jëli yaa xam da ngay dëpp yaa xam doo dëpp nag boole ko sàngam ak sàngam ak toog bu paftan nit ki du ko def saabu du ko def savon karité rek la koy boole diw ci góom bi moo tax ñu fi amoon kaay góomu robaale yëpp naan dem naan diw sàngam fu ñu mujj ci ay heure laa koy rek la nga dem seen yoon parce que du ma faj góom bi ca biir laay fekk boole ko connexion bi fu mu taxaw du ma faj góom bi parce que góom bi amul lu ma njariñ virus bi ci biir laay bloqué ji parce que mën nga faj góom bi mu wow quelques jours mu defaat retour ci biir ngay bloqué ràpp lépp taxaw ci kàttanu suma borom ci kàttanu suma borom xaayan ko dégg séeréer. jërëjëf kon nag mbokku téléspectateurs yi waxtaan wi day neex na am na solo lool waaye waxtu wi mooy waaj a jeex dégg nañu leeral yi kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy def ci xarum tabaski mi secret yi ci nekk dale ko ca buum ba ko takkoon ba fi mu yegg si tey xar mi jeexagul incha allahu taala daanu indi ñetteelu xaaj bi Serigne bi waxtu wi day jeex na xanaa rek ñu dugal actualité dafa am suñuy naataango yuy yëngu ci wàllu tasum xabaar muy benn chaîne bu nekk ci internet bi ñu koy wax Xalaat TV jamono yi ñu ci bëree bëri ñu ngi koy ndokkeel ci liggéey bu am solo bi muy def ndax yaa ngi suivre chaîne bi. Xalaat TV man amul benn émission bu may rëcc yëpp laay seetaan yàlla dogal man damaa yor nopp ndeyjoor yor nopp càmmooñ te sama dégg maa ko moom mais maa ngi leen di seetaan en même temps chaîne la boo xam ne amal na njariñ sénégalais yi te tax na ñun ndaw ñi tamit ñu gindee ko ci yu bari moo tax maa ngi koy seetaan te tamit seen liggéey nit ñi ñu ngi koy bàyyi xel kon nag yàlla na yàlla wattu leen te sàmm leen ndax du jëmmi nit ci mais voix bi wax di jàllale message day xel lan la ndar képp ci ay valeur valeur yi rek ñoo ñu amal njëriñ du dañu contre diw wala non xam nga man depuis kañ laa leen commencé di seetaan
depuis élection présidentielle yi ma gis benn vidéo buñ defar ci buñ def ko ci pur te man xam nga boo laalee lu sëriñ bi moom rek dama koy vérifier. PUR nag ci tënk ñoom seen programme dañ ko axé dañ ko tënk ci li nga xamante ni mooy doomu aadama parce que ñoom li ñu jàpp mooy ab réew ressource bi njëkk bi nga xamante ni moo war tax mu jëm kanam mooy doomi aadama yi nga xamante ni ñoo war a ŋànk développement bi ci bépp fànn nag moo tax ñu ne ñoom doomu aadama bi la ñuy tàggat d'abord moo xam ci wàllu njàng ak njàngale moo xam ci wàllu tàggat ci wàllu métier ba ñu am citoyen modèle bu ko defee nag nit kooku nga xam ne nii pare na ngir dëkku lépp loo xamante ni dëkkam nas na ko ci wàllum jëm kanam ci wàllum développement mu mun ko téye ak loxoom ba réew mi mën a yegg fi nga xamante ni moom la ñu bëgg mu yegg. keroog laa topp vidéo bi seetaan ko moom jeex jour boobu laa abonné ci ñoom ma gis ne noti yi nga xam ne moom lañ présenté jox ko PUR du mbiru far mais c'est réalité bi la ñu wax. si laa commencé di leen siitaan kon nag yàlla na yàlla fay leen yiw. mbokku téléspectateurs yi li ñu war a wax day jeexul waaye waxtu waa jeex xanaa sëriñ bi nga tàggoog askan wi ba beneen. waaw bàkk tey sarga rek ki maamul ko dul moom mu dee a Seex Seydi Mouhamadul Moustapha yàlla na borom bi dundal ko junni at te ku mu am rek yàlla na raw wa ma salik alay bi xaasisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. sant bu baax kenn buggul bu sëriñ Moustapha waaw. waaw li muy def yëpp mu di ko def ku ko wax mu ne la pour Serigne Moustapha ma defa ni nag tuutiwul yàlla na ko ci yàlla jàppale te yàlla ubbil ko buntu barke mook ñi mu ko seqal ñëpp. Babulu